Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. On garde voie santé alhamdoulillah gëdna laaji sa bé may fi rek yaa ngi ci jamm santé bu baax c'est wa très bien sa wa santé légui sa wa dal alhamdoulillah hein ni santé ah way nonu la nono ay abduna ana mbay wuy fi chamé trop tard hein wa mi ngi ci biir mané bu gor nañu waxtaan du dara nak digënté doom ak bay di ngeen di ay ndaw wara défal seen aduna wara défal seen ëlëk ndax ëlëk dañ leen netti li da wara rafet ndax da ngeen fasiyene ami njabot té bu fekkul won ngeen def jëfin wu rafet netti li waday dal di ñaaw de nga té yow ganna da nga def pression ba genn faaw nga dabé té pour nga dabé faaw nga jup ma bëggol yak mbay ngeen and xëc man atelier bi la am ci la ko yor ndayam yor sama kër yi lay defal dali xam nga ni dali werna tay rafet tubarkala buma defere mu dem jaay am ci dara ma am ci dara ma bëgg nak nga waxtan ak mom yewit nga xamni waro to delu fofu ci kër gu bon nga sobe yalla fofu sax ngogol lo won rek fofu jombul ken lu ken meuna wat fu ne meuna fa dem waaw dekk wala waye mom inshallah dinañ waxtan bu baax xam nga len rek meuna do sen reference ndax yeen xalé askan wi bëgg nañu Youssou Ndour ci seen xol xam nga Youssou Ndour xamuma ko nak waye damay dégg ay wayam waaw amna way wu muy way tan yu bu tuddu bul baye ko waye wa dégg lek bul baye ko ma bëgg ngeen faay baña baye ko wurul dégg nga d'accord ñu ci rek té lolu ñu la lolu nga jëlon alalu jambu jojé nga jëlon ba tax ma dugg ci nungu sin dé père man musuma jël nak duma jël alalu jambu tay ko jël ko jël mané ma ak yaw ak yalla ya ko jël katchon nga say say ka yow mi ñal waxe yamul dawale rek mo père bo neex neena bu bayeku bo ma ñamon xamni sax dak na ni nga defé ma jëlul guro papa merci beaucoup waaw lew na la dom bu ci am ben xel ñaar ma lew na dal xol bu sedd guuy xam nga nak wa jërëjëf jërëjëf yalla nako yalla ful amin yokal lako amin mbaay nga ci biir merci beaucoup jërëjëf mbaay nga ci biir merci merci ak yo lo xelo sama keur gi muy duggu dina xam lan la duggu be genn bi tarna torop ba kok man rek man dañu xamul ni agent secret André ça c'est mon grand grand Badou mbey lamu na la mal raw ci lo nek te nam nga mo mel limalo soxla ko raw kon grand togal ok if you want ki sama copain la Ablaye ah d'accord grand man lepp oh laisse tomber ces histoires de man lepp xam nga man non pas tellement non may rakou bira aucune idée grand nga tegon dilu 10 millions non xamé wou ko non j'ai pas compris grand lou bess ça va bien boy man ci ya ngi tayen wa ñu ngi tayen li alors mais sujet bi ma len fekk ñor na ma gel yi tek len ci souf ne tege non il faut avoir les poches bien remplies pour def ci ñom mu ñu nek elles sont toutes devenues matérielles ñom ñep tant qu'elles sont da ngay yor lu bari ñew ci ñom donc salaire mayoko waxuma ay jobe ordinaire yi de da ngay lijeenti laqar ci am ay dugg gën yek wacc am say gam mais c'est quoi da ngay am ay mat boy loy moy wok la lay ah bon c'est entre bon bon voilà de toute façon damani événementiel moy sujet bi l'ordre du jour c'est Bercy ah ben grand ñun Bercy bi deg rek lañ ci am wa très bien les mo bëgg Bercy nga bëral ko loxo de toute façon à 18h passe à la maison 18h 6 o'clock grand boy connaît tout onako il va me rejoindre à la maison grand connaît bu tégué 1 minute demna grand bouy ma 18h00 très bien may sa keur merci pas de problème anyway gis nga no bop bu nara embarqué waaw nopp yi deug tay sax xolal kon debi na xolal kon bi dina embarqué parce que dama koy deglu génial voilà jaxna grand ok ouais sama grand gog de voilà woy xam nga lan la yow amo lo expliquer yow da nga ñak fayda bu ma ñakale sama bop fayda no degluma ki mënul tok fi nga ñew dima wok ay bagage demé non man ki dama ko faalé wul mbay mbay gis nga bop bu am barké yow sa boss du sax am bidjaw bay barkel mbay wa d'accord bark gis nga ki mo la uppi serigne uppi la galla téré la am ki triant international xam nga lo bëgg nga xam sa bop té régler suma rak may ma yow xam nga la moma sof ci yow Ablaye gis nga ni nga tollu ni nonu nga yambaré ya nga déglu ma expliquer ki di wax ngay lém lamal lay gar man lém lémal fi da ngay tek say dil pour mën ci génn yow nak sa yaay la yërem parce que do tekki ya ngay dég close channel channel bi jox ma nan parce que yow tu as fauché toute ta vie légui la yoni même pas 10 minutes nga ñëna ma ay sang ka do xat nga sang buma démon nga xam jeex la tawul tawul
Waw, happy nones, Ken. Yow, mom, happy nones. Kamu sebuah pembaik.